ñaanal itam ñi ñu fekk si moom Mbour ak ñi ko bokkal ñëpp macha allah yàlla na yàlla defal leen jàmm ñaanal itam Mbay Ngiraan yàlla na yàlla wanal ko ak Seydina Limaam di ñaanal daayira bi yàlla na yàlla yokk ndimbal barkeb Seydina Limaam yàlla dolli leeru baati dimbali gaa yëpp ci fànn yëpp macha allah duñu deñ di leen masawu coono saa su nekk ndax lépp lu ñu jóg rek ànd nañ ci ak ñun ba defe naa tey ci suba rek dagg nañ seeni nelaw dem joxe sunna Seydina Limaamu publicité ko wane ko del siwaat yàlla na borom bi fay ñëpp xam naa kàddu yu tënku rek lay doon ci gërëm Cheikh Yaba ci fi mu jaar tey noonu la ñuy gërëme Baye Alsaan gërëm ko Abdou ci taxawaay yi saa yu waxtaan jotee yàlla yàlla fay ñaanal ñëpp wér itam dafa wax lu am solo waaye barki démb bi ñuy def tem ci àq junj nañ lu ci mel lu ni mel li ko waral mooy bari waan na luñ doye dal dafa am ay nit ñu ko doye dal nekk ca ba pare ne ci nga yëngu ba pare doye dal ko waaye alxuraan moom du ma sa doye léeg-léeg bu ñu nee nangam ci réew mbiram alxuraan ñi am fulla xam valeur alxuraan dañuy bañ waaye ñi nga xamante ni bii utukaay la rek ñooñ dañuy nangu te olof day wax ne bu fukk di gas fukk di suul pënd mooy bari rek alxuraan li mu ñu defal ñun mënuñu ko fay ni mu ñu melal mënuñu ko fay te lépp ngay gis fii nit di daw di ko uti ci fànn bu manti doon mu ngi génn ci alxuraan dama ni lépp loo gis nit sonn ci daw di ko uti yàlla mu ko def ci alxuraan moo tax waykat ba muy wax dafa ne laha maanin ka mawjil baxri fii madadin wa fawqa jawhari bil xusti wal xiya dafa bari njariñ nii du si géej ci mel bàgg yi ngeen di gis muy ñëw ñu bari dañ defe ne bàgg yi da ci nekk di ñëw ak nii rek ginnax gu ñëw am na lum ñu indil lu ñu soxla dafay yëkkiwunu loo fi gis am na njariñ même ñenn ñi sax nga xam ne ay scientifique lañu wax nañ ne weñ ñi njariñ li ñu amal lum ci manti doon rek bul defee ne amul njariñ mu ne alxuraan nag njariñal ginnax yi géej mu ne moom ngir aaya bu nekk dafa mel ni rek ginnax waaye nee na ginnax goo fi gis nee na am koom la tiim ginnax boo fi gis koom la tiim di ngeen gis léeg-léeg ku jël wax benn mbir ne nii xaalis génn wallahi azim ci alxuraan bi la nekk alxuraan boo melee ni nga war a mel pour nga xam ne njariñ kese la xéewal kese la Cheikh Yaba wax na gaa yi lu leen mas a jaaxal ñu dem ci ñooñ alxuraan yàlla mayoon na leen ndax alxuraan boo ko jàngee ba mokkal ko dañu lay defal tafsir ñu firil la baat lu muy jariñ doog lay jàngal xikma mooy xam-xam nga xam baa lu muy jariñ xam alif boobu lu muy jariñ xam siin lu muy jariñ xam miim lu muy jariñ moo tax léeg-léeg nga gis mbay saar dal di def alif baa siin ba ci miim bi mu ubbi ko am lum ci dëxëñ doog ko tëj mu génn léegi
mu jural ko xéewal mu jural ko palaas mu jural ko tukki mu jural ko sax ci tënk am wallahi nga xam ni loolu ñi ko xam duñ ko fawe te Seex Yaaba faw mu nangu ne am nañu yàlla bii la way la imam Shaafi waxoon sëriñam ba shakawti ila wukay in suu a xifzi fa arsidni ila tarkil maasi parce que ilma nuurullah te wa nuurullah laa yuqtaali faw Seex Yaaba mu nangu loolu nee na dafa dem ci sëriñam di ko tawat man daal mënumaa mokkal man daal mënumaa mokkal man daal mënumaa mokkal mu ne ko bàyyil mooy fa arsidani ila tarkil maasi bàyyil mooy ndax mu ne xam-xam boobu leer la te leer ak yàlla du ko may koo xam ne ab moykat la moo tax faw Seex Yaaba am lu faw ñu nangu ne dina am ndax soo seetee jamono ji ñu bari yàlla tëj seeni xol tëj seeni nopp ba mënuñoo maîtriser lii seen njàng mi yépp nu ñu xaati bi nit la wala boog am na sëriñ yoo xam ne ñoo fi jàngale biñ leen jàngalee xam-xam xamal leen lii lu muy jariñ lii lu muy jariñ lii lu muy jariñ ñoom dañ ko wëlbati def ko fowukaay di ci noot di ci def lu defuwul moo tax sooy seet bari waa na ñu jàng alxuraan beneen bi Seex Yaaba mooy di nga gis koo xamante ni day mel ni man di jàngale alxuraan te mokkulul alxuraan wallahi te bari na fi ñu ubbi daara ubbi internat ubbi nangam ak nangam dañuy uti ku leen jàngal ku leen jàngaleen ñoom ñu ci ut am koom di fayeeku temps di ci fay yaaba yaaba lii lépp bu dajee ci lu tedd li ndax yàlla deeti na ko boyal ndax yàlla deeti na bàyyi nii ñuy def ci jàng yi organiser say jàng pour enveloppe organiser sa conférence pour enveloppe dama ne diine léegi utukaayu am xaalis la te gaa yi yëpp dañoo daw ci côté boobu beneen bi gis nañ fi ñu jël alquran ak valeur bi mu am ayatu xaq min arrahmani muxdas mbir mi ba ñu koy mooñ fa ñu ko mooñee ca àllu ba jë mu jàll dem ca baytul izzi ba fi mu wàcc ñëwul ba fii rek mbir yi soppaku dan ko mooñaaleeg li ci nekk lépp alquran nga gis ku dëgër fit fekk ay baat ci alquran di ko dindi fekk ay baat di ko corriger ba ñu commencé nekk mbooloo yaa ba sunu boroom dootul boyal mbir mi ndax am na lu bu ñu bàyyee mu dem yàqu-yàqu lay jur mu amaat ñoo xam ni ci ay téere yu bees yu man teg naa ci sama bët bu ñu demee ba mën a jël alxuraan utal ko couleur boobu may bañ a tudd couleur boobu nga xam ni ñooñu ñuy wax boroom ñaari tur yi utaloon nañ ko fi ba gaa yi wax ci ba gaa yi tegaat ko ci suuf bu ñu demaatee ba alxuraan dem nañu ba xam nga loolu doy na waar gisoon ngeen fi ay téere yu bari ay couleur boobu moom boo ko xoolee rek xam nga couleuru lan am na bu teg naa ci sama bët da sax dañuy wax kilifa la bëgguma tudd tur dafa wax ay aaye yoo xamante ni bii yonent daf ko fàtte woon wallahi asi andi na aaye yi jàng nañ ko maîtriser nañ li mu wax mais ñemew nu ko tudd te téere la ci def andi kon loolu Seex Yaaba dafa metti ci xol moo tax jërëjëf bi nga ko delloo si waatee ba nit ñi xam ni
lii bu fekkee mu ngi fi yàlla du ko boyal li maam jin di wax ne comme laay laay la laa bi dañu koy fawe maam bàyyi laay rawale ko dugal ko sa jàkka ndax gis nga ni laay laay la laa bi bari waana ñoo xam ne fawukaay lañ ko def kon loo xamante ni bii bindkat ba nee na sooy jàng alxuraan na lenn rek yëkki la mooy nga ragal sawara foofu ñuy wax lazza nee na su fekkee yaa ngi jàng alxuraan mel nga ni ku jël sam ndox di ko sotti ci sawara te alxuraan nag wax dëgg yàlla mag ñi dañu ko daan sax di wax ne jàngaleen alxuraan moo amoon fii xew fi léeg-léeg ngeen gis mbay saar mu topp nit ñi bindal ma kiis bindal ma kiis bindal ma kiis kiis bu njëkk bala ngay dugg école alxuraan la woon boo jàngee alxuraan ba pare wallahi leçon boo jàng day mokk boo ñëwee tardé sa morom yëpp di def CM2 yow ngay def CP boo moytuwul dañ lay tëbal boo moytuwul ñoom bu ñuy def 6e di nga leen dab ngir li alxuraan mën ak valeur bi nekk ci alxuraan bal ku ko xamoon moom ngay uti te bàyyi lële ndax sang bi daan na wax benn wax mu ne képp koo xam ne da nga jël yàlla doxale ko sa diggante ak nit ñi yàlla tàggatoo la nit ñi uyu si waaye képp ku jël nit ñi doxale sa diggante ak yàlla xañ la nit ñi te loolu mooy li Cheikh Yaaba doon wax léegi kon toujours ñu wax ko day gis am jéen mu xëy nekk ci TikTok nekk ci WhatsApp di seetaan bu demee ci xew yi album yi jàmbur yi bu jeex ñu jox ko beneen te bët bi du xëy mukk tekk ci alxuraan dinañu wax ni maam bàyyi laay nee na lu baax wa in xalla donte néew na duumu alayha sax ci nii nga ñëw ñu andi la TikTok mu yéeme lool nga ciy gis lu la yéem billaahi alxuraan ka gën a yéeme alxuraan yàlla boo koy jàng ba yàlla may la nga gis araf yi daw comme militaire yooyu ngeen di gis ci station yi bu pompe bi commencé nga gis affaire bi def nii alxuraan dina dem ba tollu foofu commencé nag ngay gis ci suuf mbir yi ni muy génne ñun sunu sàggante moo waral ñi nga xam ne gëmunu yàlla dem jàngi alxuraan tubaab ba maîtriser ko ba xam ne yàlla wax lépp ñu jël ko liggéeyal nu si yi ñu yar yëpp ñu ngi ñu ko jële ci alxuraan masalan benn aaya wala wenn saar wala ay saar nga fi yoo xam ne da ngay dégg ñu ne yu sabbixu lillahi maa fi samawati wa maa fi wala sabaxu lillahi yëpp am na tubaab bi ñu gisee loolu dañoo dem xam ni dara du dox te sàbbaalul yàlla oto boo ko defoon nii contact pour mu tàkk xaw mu sàbba yow vën rek nga dégg te pourtant turu yàlla la wax parce que lu sàbbaalul yàlla du dund ba ci liir bu juddoo montre yooyu ngoon den fekk ci jàkka yi mu am luy def nii xam nga loolu bu taxawee rek équipe bi du daw liir bu juddoo xol bi day taxaw bu nee huwa mooy jooy boobu muy jooy mu déclenché bu sàbbaawul du dund ça veut dire que dundul moom liir bi te ñàkk dundam googu tey bu fekkoon dañu toll ci miraas doon ko xaar te sàbbaawul dal di dee moom bu boobaa du doon te buñ koy jullee kenn du ko jullee kenn du ko sang dañuy laxas rek dem suuli waaye bu dee dafa jooy rek génn àddina dina doon te bu ñu koy jullee dañ koy jullee dañ koy sang avion wallahi abi du takk mukk te sàbbaalul a ñooñ loolu fu ñu ko jële waaw jërëjëf beneen bi waaye maxtaar
xam nga sunu borom bu ne moo leen defal suuf zalula mu ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi parce que wa ilayhi nushur dem leen tey jii la ñu bari doog a comprendre ne alxuraan wax na ba wax loo xamante ni bii xamuñu ko woon borom bind bi nee na alxuraan wax nañu li ñu xamul woon wax ñu li ñu nekke wax ñu li ñëwagul léegi scientifique yi ak ñiy def géographie commencé nañoo retrouver lépp lu alxuraan jàngale woon wàllu mathématique alxuraan jàngale na moo tax léeg-léeg scientifique yi daw ba dajeeg dara ñu ne àlli alxuraan tuddoon na te xoolal moom du ci alxuraan la ko gisee du ci téere bi la ko gisee waaye ci gëstoom di boole plus moyen di def nangam ak nangam la dem ba dajeeg loola ba mu paree ñu ne ko alxuraan waxoon na ba ci ëmb ba ci ni muy demee ba ci imbiga am na ñoo xamante ni bi scientifiquement rek lañu ko jànge ba xam ko waaye am na koo xam ne Canada gi la nekk bi muy tuub di nekk ab jullit loolu moo ko def ab jullit dafa toog di gëstu def ay mbiram mu nekk kayiti boppam document yi boppam mu génn except di wax ak benn waaj ne ko non lii yonente waxoon na ko naan mu nekk lan non mu ndil ko texte bi mu nekk non lii ma toog di ko gëstu un illettré ku jàngul mënta lire wax lii da ngay xam ni maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha est-ce que allamahu shadid kon Cheikh Yaba Jaajëf Mam Baye Laye nag wax nañu ne nasihatu li kitaabi an taxra wa tatluwa wa ta'mal bima fihi wa ta'muru naas bi zalik kon toujours ma wax leen ko Baye Alsaan ngi ni Cheikh Yaba ngi ni gaay yi ñu ngi ni di jàngale alxuraan jafewul mokkal de soo xëyoon fii ak juróomi at chaque jour nga fexe mokkal juróomi aaya balaa ngay egg foofu maîtriser alxuraan man wax naa ko ba tàyyi da ngay dégg Seyna Ndoye benn rappeur di wax da nga naan rap kii lu muy wax xamoo mais ñoom dañ la koy décortiquer benn par benn te wala alxuraan gën a yomb waaw ñi ay membre lañu woon ngeen xam ne leen ku dem ba sa doom di ñëw kay comme xale yaa ngi ñëw kay ñoom kay yéen lay kon Cheikh Yaba Jaajëf xëy na wax na ci lu am solo jàngale na si alxuraan itam am na lu muy bañ mooy jàng ka rek après nga teg ko fële di nga dem ba mel ne ku ko jàngul woon alxuraan nag bi ñu demee ba di ci fayeeku da ngay jàng kaamil am na ñoo xam ne mooy seen xëy ay imam lañu ay nangam lañu loolay seen métier Cheikh Yaba lii yàlla faw mu am na mu demee di waxaale ba seddoo bi sax ngeen di jàppante alxuraan ñooñu nag ñu yaakaaroon ci ñoom ñu dimbali ñu ci alxuraan ñoo jëkk fooy alxuraan moo tax ku jóg yor sa safaan rek ñooñ nga koy jox ku yor lu baaxul ñooñ nga koy jox waaye am na ñoo xamante ni bii ñun jàng nañ ci daara yi jaar nañ ci mindeef ñemewul yenn yi nga indi ko jamono yu nekkee ci Baye Ismaïla mii Baye Ismaïla Mbeng benn da ngay set parce que du daara da nga fay nekk rek da nga war a tilim daara da nga fa nekk rek da nga war a nekk ci place bu tilim donc xeet yooyu yëpp itam dëppoowul ak alxuraan àndul ak alxuraan léeg-léeg nga dem ci daara joo xam ni wax dëgg yàlla da ngay xam ni fi mérité wul sax ñu fi jàng alxuraan tellement ni mu mel diine nag képp ku ko fawee rek ñu fawee moo tax kooku aw turam man duma sax wax yoo xam ndax am nañu pare nañu pour nangu loolu
loolu mu ne moom ku mu bokkal sax wala ku mu war a dimbali sax du la ko jox quoi yaa nañ ne màgget sunu membre waa ngi nii kon yal na yàlla fay li may wax rek fii dafa war a nekk fu buñ fi jógee ba dem ku nekk di defaraat sa bopp daayira loolu rek la doon jariñ daayira amul toj naa fa amul na ma ko daaje na ma ko kiiwe daayira day fu bu nu jógee ba dem kenn ku ci nekk boo demee di nga soppiwaat sa doxalin xam ni nga doon def du noonu wala ni nga doon waxe du noonu wala ni nga doon dunde du noonu dañu wax ci ñi ànd ak Sonko nga gis ku ci dem plateau wala dem fenn lu mu la jam ci français tontu la dina la jam ay aaya tontu la bari waana ay cadre ngi fi yoo xam ne da nga leen di xeeb te fekk alxuraan a ngi seen dënn alxuraan taxul nit doyati alxuraan taxul nit xeebu dama ni am na ay directeur général am na ay kilifa yoo xamante ni bii ñu ngi fii ñun dem nañ fii am tudd cafuur mi magam doon tudd fii seen chef bi mu ñëwee ba jël parole defe naa ay bu mu jëm teg ci beneen aaye ba sax jàkka ji ci boppam dañ fay jàngale mu ne ñoom ñu bari jàppoon nañu ñoom borom tën yi waruñoo xam alxuraan jour boobu bañ fa nekkee ku ne kontaan nga parce que wane na ni donte borom tën nga war na nekk sa dënn bi loolu yàggul parce que nee na ñoom li ñu jàpp si ñoom rek mooy nangam ak nangam moo tax ñoom bu ñu jàngoon alxuraan maîtriser lu bari kenn du leen ko digal ñu def jour boobu da ngay bëgg am na ku ñu mas a wane itam ci réseau yi mu taxawal gaa yëpp di leen wax naan leen bàyyi leen xel bés bi yàlla di leen laaj seen tën yi bu mu tax ngeen def nangam ak nangam ak nangam ak nangam te gradé la li ma bëgg a wax te Cheikh Yaba doon ko wax est-ce que alxuraan dafa tax kooku nekkul gradé am na fi sax ci ay jamono ay ministres yu dañu maîtriser woon alxuraan am na fi ñu ngi woon fii ci réew mi amoon ni ndoom bi tànk dañu maîtriser woon alxuraan li muy tekki mooy alxuraan du doyadal kenn te du tardeel kenn bu la avancé bi boo jëlee fatiha pour nga xam alxuraan bari waana yoo xam ni nit a ngi sonn sax te warul sonn du lu compliqué de du lu compliqué nga am lu la jaaxal métit lu la jaaxal ndax dañ ko bind ci téere yi kon lu siiw la kon du secret daal li ma bëgg a wax maanaam waxuma fi waxi baati ndax am na téere yoo xamante ni bi spécial yooyu rek lay jàngale ay mag yu baax defar ko nit ñi di ci mën a jariñ ndax dafa am loo xam dafa war a nekk ci loxo yi ñëpp ku ne am ko mu ne nga mu jaaxal la nii nee na taril faatixa boo taree faatixa bu mu jeex ndax sang bi ku ne dégg nga li ko Seydina Jibril wax bi ko yàlla joxee faatixa du ma nekk sax di dugg ci loolu waaye mu ne boo ko jëlee nga teg sa ndox nga jàng faatixa benn yoon rek nga ëf ko ba ndox mi yëngu nga dëkk si nii ndox mi yëngu nee na gësam na tawat bi waaw lu kolewu woon nag buñ ko gësamee ah laay mu dañ defe naa day yomb du mbiri baatin de waaye kan day am loo xamante ni bii ki ñu koy may mooy ki ko ormaal ki ñu koy may mooy ki ko ormaal waaye koo xam ne faale wa alxuraan wax naa lii rek nga dem jàng sa faatiye ëpp fii yàlla mën na def fii ba yombal xi am ko sotti ndax dañu wax ni alxuraan ku ko nekkal mu nekkal la bal ku nekkal yàlla nekkal am na yeneen mag ñu baree ngi fi génn nu seen kër te dañuy joxe dépense génn nu seen kër mag ñi fi nekkoon doon yor daara yi ba barki démb ci tari bi ci conférence bi gis nga ñañu doon teral ay kilifa yu baree ngi toog ne ñun fii lañu jaar ci daara ji kii na ci daara ji kii na ci daara ji loolu gis ngeen fii ay jigéen yuy toog fii di tari ba sa yaram day daw boo leen fekkee seen kër lii ñoom jénd tudde jonge ñoom ñoo la gën a jonge parce que alxuraan moo jàngale jonge billahi danga gis ku muuru nii yor kaamilam nga naan seer bi bu guddu jotee rek nga xam ne da nga naan ah bon wallahi azim
kon nag alxuraan li muy def bari na wallahi li muy def bari na te jullit ñi gis ngeen leen dañ daan seen produit alxuraan boo koy jàng day am leer bu ñu dugg ci sama yaram soo fekkal sa dem ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon nag laaj ñu leen di dégg di seex yaa ko wax ngeen bàyyi ko xel doonte benn yoon la ci bés bi jàngal benn aaya la fexe kaa maîtriser parce que du force la da nga ko war a mën lépp waaye day li gën suñu borom nee na jàpp dem ci rek ñu jàppal waaye gis na dañ naan la petite bien baykat ba muy wax naan wala tarum bil maasi ndax sabata illa taam yu xaali sabata nee na bul jël bàkkaar di ko bëggale sa bëgg-bëgg yow te di am na ñu bari ñoo xamante ne bi leen cigarette laajee benn ñu topp seen bëgg-bëgg dem nañ ba paquet lu leen laaj waaye am na ñoo xam ne ci benn bi ñu doon jàng di jàng par aaya benn aaya wallahi am na suñu benn wéy bi fa nekk di wax ci ñëpp xam nañ ko ñoom bàyyi moom xam nañ ko ñu daan def tournement ci mën a ci pénc moo ñu daan wax nañ dem leen ci tàmbalee moo ma nekk di dem dafa def ba retraite dem jàngi alquran dem na ba da ko doon mujj nekk fii di tafsir te retraite dafa bàyyi ba retraite ne ñoo ko jàngi li muy tekki mooy li ñu bëggee portable yi dafa bëgg compte yi nga xamante ni tekki bu dara ñu ko bëggoon alquran rek di daal nekk yoon ndax li mu bëgg rek mu yomb lii ngay gis yéen bëgg a bay baax baax mais bu ci mbedd bi nekk léegi jigéen ñi seen bëgg yóbbu na leen ba ñu am fit bay bu ngeen góor xam ne léegi jëkkër bu góor moo daan waaye jigéen ñi lu mu lëndëm lu mu guddi ñeme nañu léegi seen bëggee bay na leen doole ba ñuy yóbbu góor di jaar ci su góor wallaay xam ne bu njëkk am na ku leen ko mën jaar li mu bëgg a wax mooy nañ ko bëgg rek bu ñu ko bëggee war naa fi andi nan la ñoom la te fii li ñu am France di defar bureau yi mën nañu faa def fii mën nañu faa def li ñu alxuraan di defar service yi entreprise yi mën nañu faa def fii di kat man du ma wax lu ma xamul te du ma dugg man lu may wax rek damay wax li ma xam wallaahi bu ñëpp taxawoon ci taxawaay boobu ñu ormal ko wallaahi xadir waaw macha allah nit man ta am personnalité man ta am personnalité lu dul waaye nag li sëy naa laay daal wax torop lu ak toroxal sama bopp tool sëriñ boo xam ne ku ne faat ndax donga daara mën naa mën naa def bokkul dara ak jàngal ñi ngi jàng alxuraan civilisé ñi ngi jàng alxuraan comportement bu rafet ñu toll lu set bu guddi jotee mu boot ab saagam daw ca teex yàlla dem te bu suba xëyee mu dem biir bu xëyee su ko dem biir waaw buñ la naan ci lay jàng alxuraan danaa dee am na ñoo xamante ne léegi ñu boot seen saag daal ko ba nekk te di jukkee ci nekk dañuy dem ci jàng kon nag nit ki li see Fapal daan wax naan nit ki ñu gën a bëgg moo koy may yàlla na yàlla boole si ñi nga xam ne bala ñuy dee nañ ko fàtte wallaahi yàlla na yàlla boole si ñi nga xam ne bala ñuy dugg biir suuf gën a mokkal boo ko mokkalee rek tey doo ko xam alxuraan mais boo ko mokkalul dina koy dégg nii rek mënoo xam mais boo commencé macha allah ba toog yow kese di wàccee sa bopp kaan doo ko seen yàlla doo ko kenn toog
jàngal ko sa bopp tëjal ko sa bopp ah lay loolu du ko def ngay doo nga xam ne yàlla yàlla defal jàmm salaamaaleykum